kii jeexale live bi si moom kii. sutura la état kenn du wax dañ ñoo yàgga nax ci yor réew ci tappal lépp dañ ko daan nëbb pour ñoom lépp dañ koy nëbb lépp. parce que Serigne Bamba kuy wër mbaam dëgg ba yegg si moom jàpp yóbbu xam nga ni bor bi nga basi réew mi bor bi nga basi réew mi yaay xaj yaay saay-saay yaay kuti mbaw waaye doxal rek li si kanam réew li bët billaahi daan lay dóor mandat d'arrêt barke alxuraanu karim di nga ñam kaso. sa kër gi ne Mermoz di nga ko perte sa kër gi ne Sacré-Cœur di nga ko perte kër ga sa Fatick da nga ko perte kër ga sa dëkk Marème Faye Sall ba sa yoonu Ndar wa te ca nga tabaxaloon ko yaayam da nga ko perte mbaam nga kuti mbaw nga waaw ba fi nday bor boo xamante ni sama doom ji ma juragul sax sama gaño ameel na FMI 900 000 francs yaa bon waaw Macky Sall maanaam xaalis bi ngir jëmmi Rasulaay foo ko dugale xaalis bi maanaam ay camion lan koy yàpp wala si ay man damaa bëgg a xam si ay conteneur lan koy yàpp wala si ay camion lan koy yàpp wala maanaam lu xaalis bi maanaam dañ koo tiire fële nga deppoo ko foofu wala dugg na si réew mi wala dugg ndax trésor moom jaaru fa xaalis bi jaaru trésor de on ne veut pas traverser à trésor déedéet lii mënul ne maanaam sa rakk lan doon wax ameel nañu 400 000 léegi ñun ñoo leen ameel yéen Macky Sall ñu léegi ñun ñoo leen ameel yéen ay waay ma tuxu man Rasoul Mbaye sama nationalité bi man duma sénégalais ñun ay Gambie lañ di ñun Gambie lañ jógee moo sëñ bi bor laa mënul fay 900 000 laa fay xalaat barke Serigne Touba duma ko fay giñ ñaa ko si alxuraanu karim duma ko fay ñun ay Gambie lañ danoo ñëw rek Sénégal neex ñu far toog miite danoo waliyaan si Gambie la ndox mi bari woon rek ay jamono sama maam waliyaan si mais ñun duñu ay sénégalais de Lamine Niass ñun ay sénégalais lan wala ah Lamine Niass ma nga dëkk ba Kër Madiabel nga sa boori fële nu mu tuddati Gambie waaw ñu man sama maam bi muy ñëw Kër Madiabel la jaar maami Lamine Niass ko mayoon ndox mu naan waaw sëñ bi man je ne suis pas sénégalais Kayre kay bu ngeen ko déggee sax xam ne du sénégalais Kayre sénégalais kay ñëpp xam na ne Njaay ak Jaxate ak Ngom ak Seck borom sénégalais de ay waay Macky Sall yàq na te xool ko nag mu ni xuj bu defee ba pare nag day mel ni looy mu tawte xool ko tuñ yu bàccaaral yi maanaam Macky Sall mooy dem FMI ne leen 100 milliards lan soxla 100 milliards exemple lépp 100 milliards de maanaam bu ñëwee Sénégal ni 50 milliards lan ñu lebal maanaam dóor yeneen 50 avec ça ngeen ni kii dinañ ko bëgg avec ça ngeen ni kii ku sës si moom danañ ko bëgg moo tax fi ne li ñu war a def defuñu ko billaay réew mi démocratie rek mais fi ne nii képp koo xamante ne APR nga bokkoon doona war a sësiir sa kër dugg sa kër ubbi frigo yi lekk la fa ne naan gi dëkk sa kër ga force toog ni la jëndal si mbedd bi loolu lan war a def fi ne nii billaay wallaay xoolal conférence de presse keroog bi Ousmane Sonko mu toog wax ba bàyyi bëñam gisoo ko Sonko xol bi jeex na tàkk waaw gars yi dañoo tëg din maanaam fekkuñu si kees gi dara gars yi fekkuñu ko si kees gi bawuñu fi dara lépp yóbbu nañ ko live bi ni ko ñëpp xam jottali leen ko seen baay ak seen meem seen maam yi nee leen maanaam président Ousmane Sonko bi mu ñëwee si ak Diomaye bi mu ñëwee si nguur gi fekkuñu si kees gi dara lépp Macky Sall da koo vidde yóbbu moo tax Diomaye man je ne comprends pas ku vidde seenu kees ngeen jël ab avion jox ko Macky Sall bi muy dem avion bi da koo duy ay valise ba mu fees Farba Ngom duy ay valisam ba mu fees ñoom ñëpp ñu yeb si avion bi danoo yeb fanaanal ngeen bàyyi ko jox ko avion mu lëfari dem Maroc jóge Maroc dem Màkka jaar fu ko neex ak vol bi lim lakk si carburant rek si gasoil képp xamu nu mu toll foofu laa leen mere moom ma leen doon mere foofu laa leen mere moom réew mi leen war a wax waxuñu ko barkeb Serigne Bamba laa la waatal classe Lat Diop gii seen xaalis ñoom jénnul de moo yow man ma dib safaru camion baal ma wax leen benn système xalal am na ko bokkoon si ñoom man moom yàlla daa def ni moom safaru camion laa gis nga damaa mas a jógee Richard Toll yëpp retour am ñax nag laa la wax ñax xam nga fan laa ko doon wàcce boo paasee Sindia laa doon wàcce ñax ma ab tool la boo xamante ni biir gi lépp a ngi fi
xam nga man comme sa tool bi rafet na rek ma gis gardien bi ni ko waa sawaay fii rafet na de façon rab bu nekk nga fa nag mun ma lii rakku kii moo ko moom ay waay nu mu tuddati waay dama koy fàtte ay waay waaw lu ma dal rakku Matar Ba ministre des sports ma woon mu ne ma rakka ma ko moom Matar Ba xoolal biir gi barke Rasulullaay rafet gi mu rafet façon rab boo xalaat ma nga fa wan Sénégal rek la am mu ne ma rekki Matar Ba moo ko moom man ko rekki Matar Ba moom fii mu ne ma waaw man ko rafet na de moo ko moom de sëñ bi rab boo xalaat mi ngi si biir billaay wallaay taalaay ay waxtu bi kër googu noonu maanaam souterrain la si suuf souterrain man moom bu ma yóbboo man dinaa leen yóbbu ba sa kër ga man moom na damay jël samay engagement man naa leen yóbbu ba sa kër ga ni leen fii laa wàcce woon ñax mi façon rab bu nekk nga fa te rab yi seer la nu def amuñu Sénégal rab yooyu avion lañ jël bi ñuy ñëw si réew mi avion lañ jël ñu wàcce leen ndax amuñu Sénégal man di xam naa parc ñoxo loxo baa rab yu ne gis naa ko fa yee gisuma ko fa rab yu seer yoo xamante ni ay millions lay jar seen kër yi lañ denc xaalis bi am na ñoo xam ne seen kër yi lañ def souterrain saaru conteneur lañ ko def ko souterrain gas suul di xaar ba jamono neex ñii ay doomi raam lan jëruñoo yërëm barke sëñ Saliou Mbacké jëruñoo yërëm waaw daal Diomaye li ma lay wax mooy sësiral seen kër gi kër Macky Sall gii ne maire Mouss teg si loxo bien yi mu am si réew mi yëpp teg si loxo ba pare dóor ko mandat d'arrêt nan dóor Macky Sall mandat d'arrêt yow yaa ngi rey suñuy nit ñuy xalaat ay ruu yuñ perte ñu xëy nga ne yow maanaam yow Sénégal maanaam ruu yi ñëwagul maanaam ñi réew mi de bu yeboo kenn bañ a ëmb wala kenn bañ a jur bu yeboo gars yi kii de nu mu tuddati Planète la tudd wala Planète tudd ko Planète la tudd li jigéen di def bañ a am doom nu mu tudd xam ma Planète xam ma indisposé bu yeboo barke Serigne Saliou Mbacké réew mi ñëpp jigéen ñi jur moom jëratu ko moom fi ne jaratu ko nan ko aj ndaxte bu ngeen juree moom bor bi day gën a bari jaratul jur de nan Planète nan ko def ba keroog ñuy fay bor bi jëratu kenn di judd jëratu kenn di ngénte sinon képp ku jur lu njaboot gi gën a bari bor bi gën a bari ñun moom heureusement ba ñun dëkkuñu Sénégal dañ fee ñëwoon rek Gambie la ndox mi bari woon rek waaw yow Assane Diop mii nin def Lat Diop lan la war a def nday mandat sa nday da non man Macky Sall dafa jeexal sama xol bi barke alxuraanu karim dafa jeexal sama xol xoolal li sénégalais yi di daj ca xaalis bi def ko si réew mi xaalis bi la xool ko ki gën a yées si àdduna moo ngi nii kii du rus barke alxuraanu karim kii du rus moo tax bu ma gisee ku ko bëgg man danga may jaaxal bu ma gisee kuy tiituroo Macky Sall man danga may jaaxal xoolal fi mu yóbbu Sénégal xoolal tey lim ñu ameel waaw ca barke Serigne Bamba gouvernement bi ministre yi gis nga suñu ministre yi xoolal Cheikh Tidiane Dièye ni mu jeexee maanaam gars yi li ñu fi fekk waxuñu ko de billaahi wallaahi taalaay waxuñu leen li ñu fekk si réew mi dëgg-dëgg ndax bu leen ko waxee ne sénégalais yi bari mën nañoo tiit ñi am asma danañ fa jaare dee ñi yor tension danañ fa jaare dee ñi fatt danañ fa jaare fatt dee ba faaw gars yi dan waxuñu ñu lépp de li ñu fekk si réew mi parce que sëñ Bamba waxuñu leen ko moo tax Macky Sall taxaw naan ay 3e mandat bu ma gisee ko si daan jàpp naan na def 3e mandat na attaqué waat kii di mbaam kii yàq réew mi non mbaxalum puuj paaj mi dañ koy yàq waaw bu ma gisee kuy toog naa na defaat 3e mandat yow danga may jaaxal yow fii ba Sénégal toll na fii mooy Sénégal nit ñi dañuy dox sax si mbedd mi ne si tali bi nga leen di klaxonné duñ la dégg bu ko defee yow mi dawal oto nga naan kii defar réew nit ñi léegi oto yee leen di daw fekk ay problème mu kase la kii du dara soxna si kii du dara barke Serigne Bamba dara sax ko gën waaw président bi gën a yées si àdduna moo ngi nii ki gën a bon si àdduna moo ngi nii mësul bëgg Sénégal jabar jee ko gën a yées na lu mu bon jabar jee ko gën a yées jabar ji ab xaj la saay-saay la ñoom ñaara yam pepeme 6 ay 9 moo tax yéen ñi si réew mi
monsieur yow daal yow kii ministre de la justice sa liggéey daal def ko au suivant koo mandat dépôt jarul muy génn Lat Diop amulul njariñ Géejawaay na dee si kaso bi sàcc la waaw Farba Ngom na ñëw Farba Ngom daa war a ñëw waa ji nekkoon aéroport te sant Dieye te remplacé Cheikh Tidiane Dieye tur bi laay fàtte kooku lim sàcc si ay milliards kenn xamul nu mu toll na ñëw waaw opération fàttaliku sàcc yi man si loolu laa ne ak kii Amadou Ba moom dama ko jëlale moom moo tax moom li tax attaqué wul moo ko xam Amadou Ba li tax boobu ba tey gars yi di attaqué ndànk-ndànk ay waay yambarum Kaffrine bi ne moom du ma tudd tur bi moom waaw xiibon bi noppam yu jënd yow mënoo xëy lekk benn pomme mënoo koo jeexal nga sàcc ay milliards mais milliards yi ñoom fu ñu ko def banque yi la ne wala man dañ koo gasul man je ne comprends pas. d'accord ñu ngi añ. aña ñu continué waat ko waaw. waaw mère Moussa yéen teel ngeen a añ de heure bi ñu koy añ à 15 heures. toog xaar moo xoolal kii di ngeñe waaw. Macky Sall tey duñ ko may dara xaar leen ma si live bi ma añ ba rek. jërë ngeen ñëpp a ngi si. gis nga dama koy wax. fii laa koy wax sa live nag. waaw seen àdduna bi yëpp jot si. waaw. yëg nañ ay tentative de sabotage yu nar a am suba. waaw fële si terrain basket bi. yëg nañ ay tentative de sabotage. waaw. ñu ngi ci biir commune bi. waaw ñu ngi bay suñu waar. waaw ay jeunes lañu. ne Barthélémy Dias a ngi fii. bëgguñ ñu. waaw. te wan nañu ko. waaw. Bougane Gueye Dany ñu ngi fii. waaw bëgguñ ñu wan nañu ko. waaw. képp koo xam ne tey jii am nga loo jéem. waaw. sa kaw lay ko. allah akbar sëñ bi defal ni xurey si génneel fetal suba. barke alxuraanu karim defal ni xurey si génneel fetal suba. li xurey si caam di wax naan. génneel fetal. li xurey si caam di wax tout le temps naan. waaw. dinaa aar sama bopp nekk sama bopp. waaw waaye ku ma bëgg song doo ko defat. allah akbar. ku wér nañ laaj si campagne bi. sama la ko wax. campagne ba déggoo kenn ku ñu attaqué. fetal gi kay moom si wet gi la koy teg. déggoo kenn koo xam ne ñeme nañu song. barke alxuraanu karim. ndax nit ki. légitime défense dafa am. lu wér. tey jii nii ak doo attaqué kenn. waaw waaye ku la bëgg jël sa bakkan moom nooy def. da ngay doon di ko seetaan. moo tax képp ku bëgg a saboté. waaw wala képp ku bëgg yàq. waaw wala képp ku ñu bëgg galgal. waaw. bu yóbboo tey jii nga déchanté bu yóbboo tey jii nii. teel na leen a avertise nag. bu neexee demoon nga teg say yooyu say jaaj. yéen may ma teel naa avertise parce que lii suba si terrain basket Mermoz Sacré-Cœur bi la koy séddalee yéen a ngi gis du yéen a ngi gis mais dafa am ñoo xamante ni dañuy saboté parce que duñ def ca yàlla tax ca lu ñuy def dañuy bëgg mu fes ca kii si social lay dox ca daa am ñum bokkal Mermoz yëg na ni suba day séddale ay saak si terrain basket bi léegi nag amul dara sax dina am patriote yu bari yu ñëw suba moom ñëpp dinañ ñëw gaa yëpp dinañ ñëw incha allahu rabbi waaw patriote yi moom bari na ay dof bu fekkee saboté rek moom na kooku moom na sa xel daal mais képp koo xamante ni suba ñëw nga fa te jël ay saak indiw la fa nga ñëw pour saboter booy ñibbee néew ma la doo ñibbi de waaye boo ñëwee normal booy ñibbi doo demee normal moom waaw teel naa avertise nag parce que Mermoz ñëpp xam nañ li fi am waaw yeggaleel non xam nga Mermoz sax nit yu baax a fi dëkk waaw mais am nay bandi ay gor a fi dëkk ay gor waaw mais am nay bandi mais xam nga dafa am ñoo xam ne bu ñii di gàmmu ñii di raas de waaw dafa am ñoo xam ne tey jii nii bëgguñu nit buy dem bëgguñu nit buy defar sëñ bi génneel fetal defal ni xurey si génneel fetal gi baraaye ko ñëpp di ko gis ñun duñu dem fenn waaw duñ ko defee feneen Mermoz dañuy ndamoo Mermoz dañuy tiitaroo Mermoz rek la ñaar wala ñett ni parce que moo tax dama bëgg di globaliser matuñ ñaar wala ñett ni ñoo xam ne tey jii dañuy bëgg di yàq xam nga yàqkat moom yàqkat rek golo si toolub xaal mais yàqkat moom lu mu la jaral pour yàq waaw dana ko jaral ñeneen pour ñu defar wallaay asim lii rek la kase léegi baneen bi ñu ñëw si day wuy téléphone waaw gars yi gis ngeen xaaral mu wuy téléphone tuuti voilà koy séddale mais man daal man Kairé moom dinaa si jël 200 yoo xamante ni dina ko booleeg 50 000 jox ma ko ma wut cag-cag live di ko joxe parce que man ñi ma bëgg a bari nag damaa war a dox si social waaw damaa war a dox si social waaw gis nga yëpp ay saak la waaw suba Mermoz dana wàcc waaw lii lu wow koŋ la tàng jër yow looy def
amul kee de Thiès suba moom gars yi bu neexee yàlla rek na seen xol sedd waaw kay waay gis nga ma nii waa gars yi démb de moom sama yaram a tàng moom xaaral ma napp leen tuuti démb ministre de l'intérieur bi démb moom sama yaram a tàng car macha allah barke Serigne Bamba démb wàcce naa Grand Théâtre Kairé lii lan la rek nga doon dégg non réew mi léegi-léegi exagéré da si baax nappe barke borom Daaru Musi sëñ bi àdduna mooy yow xalal lii waa Kairé lii lan la rek nga doon dégg waaw kos nag moom dinaa ko bàyyee sol parce que bu fekkee damaa ñëw ba Grand Théâtre ñu naan Sonko ñëw na di ma jaale Sonko ki Jomaay loolu erreur la si man waaw kos moom xam naa dama koy wàññi ba jamono neex parce que sëñ waaye yéen nga yaakaar ni Assemblée nationale ba waruma faa mën a dem teewal chauffeur camion yi yéen ku d'accord wala kenn d'accordul ma ne man Kairé 220 000 doon l'ambassadeur de tous les chauffeurs camions ma ne ndax war na maa mën a dem Assemblée nationale wala liste yi war na maa inscrire wala waruñu mën a inscrire barke Serigne Saliou Mbacké non démb ak tey sama téléphone baa ngi xar barke borom Daaru Salaam ay waay Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan bàyyi sëñ Moudou maam Cheikh du xafoor xoolal kii lu mu wax ok waaw moom kay war na maa mën a dem Assemblée nationale moom Air Malick kay démb dama ko jox la ko ni ko waa monsieur le ministre mu ne ma waa Kairé ma ne ko moo yëgoo ni fi ne nii maa ministre de transport léegi moo yow maa ministre de transport de barke borom Daaru Musi laa la waatal lii tax bëggu may sañse at mi benn yoon laay sañse at baaxul mais lii waaw ku wax lii Mara Gueye waaw Mara Gueye gis nga de macha allah laf car rek ma ne képp ku d'accord si pour ma dem Assemblée nationale daal yow waxal waaw képp ku d'accord daal nag moom waxal non ay réew mi nappe doo nga fi moo yow fii dara du fi dëgg gars yi dañuy nappe waaw gars yi dañuy nappe fii dara du dëgg nappe képp a fi ne barke borom Daaru Musi moo yow dooma ba gars yi di nappe man léegi damaa xam yoon wi de léegi kenn du ma rey léegi damaa xam yoon bi sa 8 paires kos ngay wut rek weer wu nekk solal ñetti kos yaa ma gën a xam tey boo laalee bleu suba laalal vert ginnaaw suba laa semaine bële di ñëw laalal blanc fii képp la nappe képp a fi ne kenn mënul kenn ma bàyyi moom dama kay nag moom Grand Théâtre moom man la ñëpp di waxtaane ak Serigne Bamba groupe WhatsApp yi man la ñuy waxtaane gone yi dem man lan fanaanee live ba fajar déedéet waaw moo gone feeñal digital yi nag démb liggéey ngeen waaw gone feeñal digital yi démb liggéey ngeen macha allah waay ku mayee lii ki mayee lii ko mu yow moom sama xarit nga billaay doom day wallaay léegi Rasul Mbay waaw ki yel ba pare non démb sama yaram dafa tàng barki Serigne Bamba lu metti laa teg lu xeere waaw moom ku namm Sonko rek gis nga ko si man alxuraanu karim gars yi da leen abonné nag ne leen abonné